wéy leen di abonné ci suñu chaîne bi di Fafa TV ngir ngeen mën a jot suñuy vidéo yu bees yi. al Oustaz. Cheikh Bamba. yàlla nañu yàlla may wërsëg. amiin yaa rabbi. amiin yaa rabbi. yàlla defal ñun ñëpp. amiin. wërsëg de baax na trop Cheikh Bamba. waaye ñu bëree bëri dañuy foog ne wërsëg alal kese la. Oustaz alal baax na tamit de. ci wërsëg kese lool baax na lool wax dëgg yàlla nañ ko am. amiin yaa rabbi. waaye nag wërsëg du alal kese Cheikh Bamba. gis nga wërsëg bi gën a rëy ci jullit bi mooy wërsëgu ragal yàlla. macha allah yàlla nañu ko yàlla defal. amiin yaa rabbal alamin kon yàlla nañu ko yàlla defal. amiin yaa rabbi ndax gis nga nit ki su amee wërsëgu ragal yàlla. mboolem lu ko yàlla dooleel ci wërsëg bi muy alal ak lu mu mën a doon. macha allah day xam ni mu koy jëfandikoo bu baax. macha allah parce que ci wërsëgam ci la ko yàlla di at bokk na ci la ko yàlla di atte ëllëg. alhamdulilah. yàlla nañu ko yàlla defal. amiin yàlla nañu ko yàlla defal. Cheikh Bamba. Oustaz. kële du Mariama. Oustaz mel na ni de kii soxna Mariama la de waaye moom dafa mel ni lu xaw a jaaxle sax de. non kee Mariama la. waaw mel na ni lu xaw a jaaxle de. Oustaz doo dem xool ko ba. xaar ma dem xool lu xew. mu ngi noonu xaar ma dem xaar. asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mariama. waaleykum salaam. Mariama lu xew ba jàmm. Oustaz jàmm la kay. Mariama ni ma la gisee nga toog fii barab bii lan moo xew lan la lu xew. léegi Mariama est-ce que mën naa toog nga expliquer ma su fekkee mën na nekk mën naa ko xam. bismillah. léegi maa ngi àndoon ak sax Cheikh Bamba. Cheikh Bamba. Oustaz bismillah. toogal. salaamaaleykum. waaleykum salaam. bismillah. Mariama. Oustaz. wala maa ngi jégalu ci li ma woo Cheikh Bamba mu toog. li ko sabab mooy. sunu diine may ñu ndigal maak yow ñuy toog di wéet ak lu jafe-jafe bi metti loolu moo sabab ma woo ko pour mu toog ñetteel. loolu da xaw ma ci woon dara Oustaz. xaw ma ci woon dara. loolu la nag loolu moo tax ma woo ko. léegi lan mooy jafe-jafe bi Mariama. Oustaz problème mu àdduna rek. problème mu àdduna. dama dox nii bay bëgg a dee. njaboot gi. luñ dundee. dara. dama wër ba sonn yoruma dara. ndax coono àdduna rek maa ngi nii. maa jaaxle trop jaaxle naa trop Oustaz. jaaxle naa. dëgg la maanaam jaaxle rek Mariama tey ji ak loolu moo tax nga ñëw toog ci jotaay bi wéet fan nga jógee. ma jógee sori na de. ma jógee sori na trop. maa ngi jógee ba Betuwaar. Betuwaar. pour lan maanaam lu xew Mariama lu waral wër bi yëpp dem dikk lu ko waral. bëgg nu ma dundalee sama njaboot rek Oustaz jamono bi dafa métti. ba tax na am na benn paa buñ ma boole loon fii sax ci gannaaw ba ma dem fa. waaw paa bi demoon naa seetu ko ci gannaaw nii la paa bi dëkk. paa lu muy liggéey. paa bi benn paa la buy seet foofu si gannaaw rek. paa buy seet. waaw buy seet. paa buy seet. waaw mooy paa bi amoon problème mu location bi bañ génne woon ko fii ci gannaaw rek. mooy paa sëriñ bi ñu génne woon kër gi ndax ñàkk location. waaw kay moom la. waaw léegi loo fi uti woon yow. paa bi dama demoon di mu seetal ma paa bi nee na man nit ko am wërsëg laa waaye sama wërsëg dafa tëju. mu ne moom mun na koo tijji. léegi paa bi mën na tëj sa wërsëg daal moom. loolu la wax. ci ban fànn la koy tijjee. paa bi de daf ne naa ko jox 1000 junne. pour mu ubbil ma sama wërsëg. te foog naa ne bu ma amoon 1000 junne. jox ko sama njaboot bi ñu lekk ko moo gën. ci lu wér. léegi Mariama dëgg la am nga jafe-jafe lool waaye nag maa ngi ñaan yàlla mu woyofal ko mu teggil la jafe-jafe yëpp. teggil ko bépp jullit. waaye gis nga jafe-jafe bi nga am nii. nga baal ma nag waaye yaa ngi indi yeneen jafe-jafe yi ko gën a bëri di ko chargé sa bopp te yëgoo. nanga ma baal nag lool Mariama ndax bu ma sañoon doo am jafe-jafe ma la ciy tegal leneen waaye dama la bëgg rek jubbanti. gis nga yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa wax ni bépp jullit bu jóge ci këram dem ci seetkat laaj ko dara ci ay mbiram ni ko seetal ma maanaam jëmmi laaj bi mu ko laaj rek nee na dana tax kooku su jullee diiru 40 fan yàlla doo ko nangul ak jullee te defe naa ab jullit buy julli te duñ ko nangul julleem jafe-jafe gën a koo rëy ci àdduna rax ci dolli Mariama
yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxaat ni képp ku dem ci seetkat ne ko seetal ma kooko seetal la wax la nga gëm ko nee na weddi nga mboolem lu yàlla wàcce woon ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam kon muy jafe-jafe sur jafe-jafe ci kaw jafe-jafe te jafe-jafe gën a rëy ci jullit bi ñu ne ko weddi nga lu yàlla wàcce woon ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam loolu moo tax ma ne la jafe-jafe bi nga am metti na lool waaye yaa ngi indi yeneen jafe-jafe di ko chargé waat sa kaw. oustaz loolu mbaa yàlla dina ma ko baal. waaw alhamdulillah yàlla mën na la ko baal ci kaw boo ko jéggaloo da nga tuub bàkkaar bi nga def ndax bàkkaar la bu mag wax dëgg yàlla da ngay jéggalu sa borom tuub ko te bu ko dolliwaat mukk sa giirub dund. incha allah naam xamoo ko woon ba tax nga dem fa léegi xam nga ko da ngay tuub bàyyi ko définitivement ci sa giirub dund ak lu jafe-jafe mën a rëyate ci àdduna. incha allah waaye nag Mariama gis nga sa wërsëg kooku ci loxoy suñu borom tabaraka wa taala la nekk. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu ngeen doon daw seen wërsëg comme ni ngeen di dawee dee. nee na seen wërsëg dina leen jot comme ni leen dee di jotee. maanaam sa wërsëg bu doon ñëw nii nga seen ko muy ñëw ngay daw bañ mu jot la faww dina la jot maanaam bala ngaa génn adduna sa wërsëg di nga ko jël ba noppi. bul nangu Mariama bul nangu mukk jël sa wërsëg di ko dénk benn mbindeef wala nga di ko laaj benn mbindeef kooku sa borom moo ko yor. yàlla nee na wa ma min dabbatin fi l ard illa ala allahi rizquha nee na amul dara luy dox ci kaw suuf moo xam muy nit jinne bàyyi ma ba ci melentaan yii di dox ci suuf yàlla nee na moo yor seen wërsëg te moo leen koy jox dégg nga ko yàlla wax na ci alquran nee na wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min xaytu la yaxtasib nee na képp ko ragal yàlla defal ko ak ubbee ci ay mboolemi mbiram wërsëgal ko wërsëg wu yaatu woo xam ne doo xam fan lay jógee ragal yàlla nag Mariama mooy naam jafe-jafe am na njaboot gi amul lu ñu dundee waaye delloo lépp ci loxo suñu borom te nangu ni yàlla moo la ko teg fexe ba lim la sant nga nekk ca lam la tere nga wattandiku ko loo man loolu la yàlla waxoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam def ni ko wa'mur ahlaka bis salaati wastabir alayha laa nasaluka rizqan nahnu narzuquk nee na ko del jullita di digal sa njaboot ñuy jullita sax ca nee na ko ñun laaju ñu la benn wërsëg ndax ñun yàlla ñoo yor sa wërsëg te ñoo lay wërsëgal kon sa wërsëg Mariama sama wërsëgu keneen ci loxo suñu borom la nekk wallahi alazim benn mbindeef yorul wërsëgu beneen moromam gis nga Mariama bi nga demee ci paa bi mu seetal la ni la mën naa tëji sa wërsëg ngir nga fay ko 50 000 bàyyil xel bu baax Mariama paa boobu bu doon yor na wërsëg wu muy ubbi konoon du ñàkk location bañ koy génnee këram waaye ñàkk location moo tax ñu génne ko këram booba ana ubbi wërsëg gi ñu bëree bëri duñ ko bàyyi xel ci suñu waa réew malheureusement. oustaz jaaxle rek nga boo jaaxle rek sa xel day tëju day fattu da ngay def doo ci bàyyi sa xel. dëgg la Mariama ci kaw loolu Mariama ci laa lay joxe benn conseil bu am solo dëgg la jaaxle ak jafe-jafe moo la dugal ci lii waaye beneen yoon bu jafe-jafe bare bul nangoo di wéet mukk Mariama bul tëju génnal nga waxtaan ak nit ñi parce que tëju bi ngay tëju ak wéetaay bi seytaane day profité ñëw di la digal loo xam ni sa borom dala ci jéppi dala ci mere ndax loolu mooy objectifu seytaane kon beneen yoon jafe-jafe lu mu bari génnal nga waxtaan ak doomu aadama yi rawatina borom xel yu rafet yi te di ay jullit du ñàkk danañu la wax loo xam ne boo ca tegoo rek solution dina am. inchaallah dégg nga Mariama bàyyi ko xel bu baax a baax. inchaallah gis nga ñu bëree bëri toog di seet ak di ubbi wërsëg ñu ci bëri ñoom ñëpp dañuy caaxaan ndax toog bi ñu toog yow la ñu xaar nga ñëw rek ñu seetal la nga fay leen la nga leen di fay la ñuy dundee buñ mënoon a ubbi wërsëg duñ toog di xaar kenn mu fay leen dañuy dem ubbi wërsëg di am lu ñu bëgg ci àdduna waaye ñàkk a mën a ubbi wërsëg ak ñàkk a doylu moo tax ñuy toog di nax doomu aadama yi. dégg nga bu ñu doon ñu baax yonent bi alayhi salaatu wasalaam du wax mukk ko dem ci seetlukat yàlla du nangu sax dundee ñu mat a wattandi ko nag dégg nga parce que jafe-jafe rek lañu lay yokkal dèjà yaa nga am jafe-jafe pour dundal sa njaboot ñu bëgg laa fayloo 50 000 bu teguwul fenn bàyyi ko xel bu baax a baax dégg nga yal na yàlla yombal say mbir amiin oustaz waaye nag fii du jotaay Mariama amiin jërëjëf fii du jotaay jërëjëf di ko dem sa kër ga jërëjëf ndax jafe-jafe bi nga am ba tax nga toog
wóor na ma ne xale ya am nañ jafe-jafe parce que gisuñ seen yaay. wax dëgg yàlla moo ma boole ak yow ba nga delloo si sama xel jaaxle woon naa ba xaw ma lan lay def ba tax ko sama sago mais alhamdulilahi rabil alamin ba nga ma delloo see ci diine ji réeroon naa nekkoon naa ci jafe-jafe waaye maa ngi lay sant baax di la gërëm yal na yàlla nangu ñaan yëpp jërëjëf jazakallahu xayr amiin wa iyyakum da ngay jug dem kër ga dégg nga waaw incha allah maak Cheikh Bamba dañ doon doxantu ñu seen la moo tax ñu ñëw jërëjëf yàlla fay dinañ ko dégg incha allah jërëjëf salaamaaleykum Cheikh Bamba gis nga ko de daanaka ci lu mel nii sax ci lañ doon waxtaan gis nga ko wallaahi gis nga Cheikh Bamba ñu bare ci Sénégal dëgg la ñi ngi dugg ci ay jafe-jafe maanaam ci bàkkaar yàlla du leen jéppi la ko waral mooy ñàkk xam seen diine te pourtant xam ko lu yomb la demal rek nga laaj ci sa diine bala ngaa dugg ci dara qul ma inda Allahi xayrun min al-lahwi wa min at-tijaara